aja iziara domu yake wa Sengon borom didi mi non wa sunna roga fapna mayam lu iziara inda ino mo fundi difal mo fuzilo TV da har defo mbay diga uda yu par mbayam lu donc ilo ngidma aussi mbayam inje question na illam tang rek digante of tv tv ke xarif len Je
yo acha ibatu nam tay rek donc mbayulu tan rokki ko emission le are yi gi ni no fop e nga tan chalel ke in nge ne te ñu tafu in donc en petit ke aussi ya ndey fatu adama jari donc adama yi gi emission nda yi nga yo akoy ti ga parce que ino tv tv fop indef e yone fu le waxu en reta ñom ne rek yo ñaan na den ko yalla waxe la ba ni sa bo ne yo sidoli akela la sal salam ah yo fils de Adama Jali ah la cantatrice aussi non ndey fatou Adama Jali seri baye ak borom ji ne xarit ji ne yo acha.